عجبني رب السماء والأرض بالذي زمان ومن وقاد للسماء ونعم مالك السماء عجبني رب السماء والأرض بالذي زمان ومن وقاد للسماء ونعم مالك الزمان سلمني من النداء لم يرنا بمن أدى ورادني من اهتدى وكان لي والزمان مدى لي الباقي الكريم جملة ما كنت أروم منه وسر ودام الزمان هجرمني الباقي القديم بأنني عبد القديم وجادني بما يدوم بأني ملتزما لا غدابي ذاكرا وديب المساكرا هدر سكور ساكرا وببقايا زمان لقاد الله العظيم وقال لي دون النزيم ولي كان بعزيم ولي قاد النعمان عجبني بلا سمين بالنصر والملتزم ودعت التعصب ولا يزال الإمام هو الإله والسماء مولي السماء بلا أمان وقد كفاني الكمال وكان لي وكرما هذا فما لم يهتدي بخدمة المفضلين وكان لي بالأفضل وقاد لي تكرما لقنني ذكر الحكيم إليه في قاد الحكيم يسر لي نعم الحكيم علمني وفهما علانني رب القلوب نجاد فلم بحليم خادلوا بي القلوب وزانني ما أفهما قلوب قلبي غدا وزلني من البدا هدية إني غدا تقول من لم يعلم ظلمي ما بلا ثبوت جزء بلا الكبوت. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوي وقلبي أرشدا barke Borom Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba leen nuyoo baax a baax leen ziara fi nga xamante ni moo nekk daara Asna Khadim tey nag nekk guddig Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu amal seenu gàmm fii ci daara Asna Khadim bu Mbuur ñu nekk ay jàmbaar lool ci liggéey Borom Tuubaa bi waaye tamit rawatina liggéey xasaayid yi tey nag ñu ànd ak waa seen Asna Vision TV ñoom tamit dëppoog li nga xamante ni moo nekk seen wàllum daara ji lépp nag nekk tawfeex ak taysiir bu ko defee incha allah ñoo ngi fii ci waañ wi fi lañ njëkk a tàmbalee suñuy kàllaama ak mbokki taal bi ñu fekk ñu taxaw ak benn soxna si gannaaw ba la nuyoo bu baax waat la wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu ndax ngeen amalee wàccaayu gàmm gi tey ji ñu fekkal ci waañ wi nga ànd ak sa mbokk soxna yi lépp nag ngi dundal guddi gi yéen sallallahu taala alayhi wa sallam. salaamaaleykum mbokk taalibe yi ziarat ku luxum di leen sooda ak di leen ñaanal jàmm tey di ko sàkku si yéen gannaaw bañ ko ànd ak suñuy mbokk taalibe yu am passif macha allah ngeen fekk ñu nii ci waañ bi ñuy amal berne yi nga xam ne moom moo war a jëm ca bâche ba guddi ñu ngi koy ànd ak suñu mbokk taalibe yi nga xam ne macha allah dañoo am passif lool
di waajal guddi rek incha allah. tubaarkàlla tey ñu fekk leen ngeen saaf li nga xam ne moo aju ci wàllum ganaar yi ak ya ci aju mu mel ne tey jii ban plan ngeen préparé ngir guddi gi salaatu ala tam jox ko ay xewlu ci guddi gi. menu yi dafa mel ni bokk na ci ay petit pois ndawal bokk na aussi ci ay café ak aussi ay was lépp daal bu neexee borom bi fas yéene nañ ko fa amal bu soobee Serigne Touba. tubaarkàlla ndax wàllum naan yi am na lu leen ci préparé loo xam ne ba ngeen kaa jox mbokki taalibe yi ci li nga xam ne moo nekk guddi gi yonent bi. dafa mel ne lu jëm ci wàllum naan gi aussi bàyyi nañ ci xel bu baax ndax defar nañ yu ci mel ne ay bisaab ak i buy ak i xeetu jus yu mel noonu tamit yooyu yëpp am na ci. tubaarkàlla macha allah kon yaakaar naa ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara Asna Khadim ñi la ñu amale li nga xam ne moo nekk seen gàmmu xam sax incha allah dañ fi ñëwaat ak ci yeneen jotaay yoo nga xam ne daan ko amal ci guddi gi ñu annoncé leen tamit incha allah duñu yem foofu ak yéen lépp lu jëm ci wàllum guddi gi daan ko ànd ak yéen lu mel ni que ay émission yu am solo ak tamit lu aju ci wàllum reportage ak tamit lu aju ci wàllum jotaay yoo nga xam ne daan ko amal ci li nga xam ne moo nekk guddi gi yéen sallallahu taala alayhi wa sallam xam naa kon incha allah nii lañ duggee ci biir xoolaat suñu yeneen mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci biir baas bi lu aju ci liggéey bi tey ñu nam kaa jàllale fii nga xam ne moo nekk Asna Vision TV ba ci kanam incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu لم ينهني ما صدما هدم ربي بنا دري ونعم ربنا aoudu billahi samil alim min asheytan rajim bismillahi rahmani rahim mbokki taalibe yi gannaaw ba leen di yuwaatee baax a baax fi nga xamante ne moo nekk daara Asna Khadim tey ji ñuy amal lu jëm ci wàllum dundal guddi gi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu nekk gàmm ñu taxaw ku ñuy wax jëwriñ sëñ Cheikh Gueye Wadoodu mu nekk jëwriñu daara yi fi nga xamante ne moo nekk Asna Khadim jëwriñ gannaaw ba leen nuyoo baax ba la ziar wàccaayu gàmm yi nga xamante ne amal ngeen ko tey ji ngir dundal guddi gi yonent sallallahu taala alayhi wa sallam tey ji ngeen defal ko bis fi nekk loo xam ne lu mucc ayib la ngeen nekk ci wàccaayu ba suba ëllëg incha allah rabbul alamin tey ji wàccaay bi su na ngeen ko organisé ba bis mu ne mel nii. waaw sëñ Ablaye ñu ngi leen di avant loolu ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké sa borom yàggal ko fi lool te yokk koy tawfeex ak wér ba mu gën fee yàgg lool di ñaanal Serigne Abou Baraka Mbacké kilifa ak daara ji moom tamit di ko ñaanal bu baax a baax sa borom yàggal ko fi lool te wér te ñu yàgg ànd liggéey bi ndax wax dëgg yàlla kenn ko xam na ne bëggam ak xemmam téefam ci liggéey bi nga xam ne nii moom lañ àndee depuis ba yaakaar naa depuis booba moom bàyyiwul te yaakaar naa sax mu ngi bëgg a def déplacement jóge fee mu nekk ngir ñëw xool si liggéey bi kon yaakaar naa kooku liggéey bi ñor na ko te teel na ko moo taxit dañ koy ñaanal bu baax a baax mu gën a yàgg suñu kanam ñu gën ko yàgg àndee xam naa nag dañuy nuyuwaale ñëpp waaye daal gàmm gi daal ku fi ñëw tey dina xam ni ñun waajal nañ ko bu baax a baax ndax kenn ku nekk xam na ni kii nga xam te ne moom lañuy liggéeyal muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul dañoo digal gàmm lépp luñ ci am ñu def ko ci ndax wax nañu bisu ko ren aw la xami dig ñu tamit ni ñu képp koo xam ne màggal nga guddi Yonent bi deesu ko xisaab yoon xiyam malgré bu dul woon loolu sax bu ñu ni woon màggal leen guddi Yonent bi rek yam ci dañ cee war a nekk te gàmm moo ko daan defal boppam moo waral ñun ñu miiraas lépp lu ñu am rek waa finance pare waa communication pare waa culturel commission yëpp pare ngir maanaam bis bi mu mën a jàkk xanaa sax xëy na liñ koy soog a génne première année gi moo tax waaye ci biir école lañ ko daan defee ci mbaar yi nekk foofu rek fa lañ ko daan defee waaye comme ñu ngi koy soog a génne moo tax ñu ne te am na yeneen yu nekk suñ kanam di ñu xaar moo tax ñu nañ ko xaw a tege waaye nag Sëñ Tuubaa moom ab liggéeyam toujours daa war a jëm te kanam war a avancer rawatina nag fii nga xam ne mooy daara Asna Khadim ndax ñi fi nekk ci dañoo màccee ci côté bépp nga xam te ne ñu ngi leen di former ci côté yëpp communication bi nga xam ne yéen a ngi ci def lu am solo Sëñ Abdoulaye ak ñoom Sëñ Paal yi nga xam ne ñoo nekk ci côté boobu ñu ngi def yu am solo bu dee conservatoire ñu ngi koy gën a améliorer mi ngi gën a am solo bu dee ñu nekk ci wàllu organisation nang bu dee ñu nekk ci wàllu culturel nangam bu dee ñu nekk ci boor yëpp kenn ku ci nekk ñu ngi leen di maanaam former formation bu jaar yoon kon loolu dafa war suñu amee bis mu fenc bu baax a baax a baax ba côté yëpp ñu pare ci duñ ci am benn jafe-jafe moo war a ren nag ñu taxawee ko nii xam naa nag ku fi ñëw dina xam ne wax dëgg yàlla yéene am na ci ndax ku xool mbir mi rek xam ni defe nañ ko ak yéene waaye defe nañ ko ak pastas waaye tamit defe nañ ko ak xam-xam ndax yaakaar naa depuis lors boobu ba léegi waa commission yëpp kenn toogul daal boobu ba léegi ku nekk yaa ngi ca la war nga nekk ca moo xam communication moo xam kenn ku ci nekk ci bànqaas yi maanaam bànqaas yi daara ji kenn ku ci nekk yaa ngi ci la war kon yaakaar naa boobu ak léegi ñoo ngi ci waaw tey jii nag guddi gi ñu ngi koy waajal ci ay am yu fi war a am yu am solo moo xam ci côté culturel bi moo xam ci côté communication moo xam ci côté bépp ba ci conservatoire maanaam prestation kuréel kon lenn ci nekk waajal nañ ko bu baax a baax. tubaarkàlla nga nekk jëwriñu daara ji ku nekk xam nañ Serigne Abou Baraka Mbacké moom moo jiite jumaa Massalikul Jinaan ci ndégal Serigne Mountakha Mbacké comme ni nga ko waxal sànq mu yàgg fi loolu tànn ak wér tey ji bi Serigne bi informé ne leen dañoo bëgg a ñëw ci li nga xam ne moo nekk liggéeyu Asna Khadim nemmeeku ko tey ji lan nga yëg sa xol ak tamit mbokki taal mi nga xam ñoo ngi àndal liggéey bi nan ngeen ko
waajale ba sëriñ bu dikkee fekk fi li nga xam ne loolu la yaakaar ci liggéey bi. waaw sëñ Ablaye loolu moom man sax damay bañ ñu naan ay kii mooy jëwriñ daara ji kii mooy jëwriñ daara ji daara damaa bëgg maam képp ku fi nekk nga jàppee sa bopp jëwriñ te xam ni man fii ma toog képp ku fi toog li may def da nga war a def lu ko raw kon jëwriñ ji moom dama koy jégal bu baax a baax man nag ñëpp a yam waaye tamit sëñ Abdou Baraka Mbacke moom loolu mu def wax dëgg yàlla amaana moom xem na ko ndax ci kàddu yi ñuy déggante sànq rek mu ngi ñuy xamal bu baax a baax maam loolu dara waaye ñu jàppee nañ ko lu rëy rëy ci ñun ndax kenn ku ne xam na ne moom ndigalu gàmmoo Ndakaaru la am waaw te Ndakaaru Mbuur yaakaar naa xam na xëcc waaye nag nee na lu mu xat-xat dana ko jaayante ñëw waaw kon moom loolu dañ ciy amaat beneen yëg-yëg amaat ci tamit gën cee xamee waat sëriñ fi mu teg ak ni mu ñu fonkee kon loolu moom dañ ciy santaat sëñ Tuubaa bu baax boole gi ñu booleeg sëñ Abdou Baraka Mbacke loolu moom ñu ngi ciy santaat bu baax te di ko ñaanal rek mu yàgg ndax li ci kanam moo dàq wax na ni comme ni ñu ko waxee keroog rek li ci kanam moo dàq li suñ ginnaaw foofu te mi ngi ñëw kon dañ ci am xel mu dal ndax ku toll ni sëñ Abdou Baraka Mbacke di sët sëñ Tuubaa boo xam te ni kenn ku nekk xam na ko ci yoon wi ci pastéefam ci côté bépp rawatina liggéey bu xasida yi rawatina liggéey bu maam kuréel yeeg yooyu kon yaakaar naa ñun dañuy am xel mu dal bu baax ci ànd gi ñu ànd ak moom am ci mbégte loolu tamit ak liggéey bi nga xam te ne ñëw na fi tey ñoomaat ci contentement bu kawe boo xam te ni moom sax buñ ko koy wax dañ ko koy wax ca kàddu yi gën a kawe waaye du tax ñu dab maanaam fa nga xam ne suñu mbégte fa la toll waaw tubarkal di ko jaajëfal bu baax a baax kon ñoo ko dégg noo moo nekk jëwriñu daara Asna Khadim waaye demeen baat boobu doo koy bañ ngir jàpp na ne liggéey suñu Tuubaa bi ñëpp ñoo ci war a doxandoo ku ci nekk la jëwriñ nga ca xam naa kon incha allah tamit noonu la ñuy amale li nga xam ne moo nekk suñu reportage ci biir daara Asna Khadim nga xam ne ñoo ngi ànd saa su nekk ak Asna Vision TV na dafay amal ay plateau yu am solo xam naa ko nañ jox jëwriñ mu tëjee kàddu gu mu jëm soññaat mbokki taalibe bi ci li nga xam ne moo liggéey bi ñu continuer di des ci guddi gi. waaw sëñ Ablaye xanaa kay liñ ci waxaat rek mooy képp koo xam te ne yaa ngi ci daara ji li ma lay ñaan mooy bul woo kenn waaye bul dem ci kenn di ko koromp wala bul dem ci kenn di ko ñëwal fii li fi nekk lenn dong moo ko mën a wane muy liggéey ba ku fi ñëw xam ne fii dara ngi fi loolu képp la ñuy ñaan ñi fi nekk ñu foofuwaat te xam ni at mi su dee réussir na bu dee 100% la bu dee 50% la bu dee 118% lu mën a doon déwén nañu xam ni maanaam double boobu wala triple ba lañ war a def loolu moom képp koo xam ne yaa ngi ci daara ji ñu ngi la koy soññ bu baax bu dee ñu nekk ci waañ bi tamit nga xam ne ñoo yor wàllu berne yi wàllu naanu yeeg waa collation ak ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay waaye tamit na leen leer ni maanaam lépp loo xam te ni def nañ ko ci maanaam bëgg nañ bu déwénee incha allah moo xam berne yeeg lépp lu mën a doon déwén sax dañoo war a am suñu salle boo xam te ne wala suñu bâche boo xam dañ koy bâche spécialement pour berne ndax guddi gi kenn ku nekk xam na ni guddi gi berne la ndax Sëñ Tuubaa Mbàkke loolu la ci digle kuy wax bi sukkar aw laxami bàyyiwul dara ndax yaakaar naa ca jamono jooju loolu bokk na ci la gën a riis moo taxoon mu situé loolu waaye duñ ci bàyyi dara ñun lépp loo xam te ne am nañ ko daal dinañ ko ci def te tant que ñu ngi dund bëgg nañ bu soobee yàlla dem ba képp ko fi gàmm maanaam buñ tuddee gàmm rek suñu xel na dem ci ñun loolu nag ab liggéey bu ndaw la du ab liggéey bu ndaw liggéey bu rëy la boo xam te ne kenn ku ci nekk da ngay fees dell ak xam-xam ci commission ba nga nekk waaye tamit ci domaine ba nga nekk fees dell ak expérience ngir maanaam lépp loo war a def rek da ngay jóg def ko mu baaseratan loolu ñu ngi soññi mbokk taalibe yi yëpp di soññaat waa daara ji yëpp ñu gën a ñaajuwaat farlu ci addiya ji farlu ci liggéeyu daara ji rawatina maanaam lu mel ni taxawal organisation mel nii loolu ñu ngi soññaan mbokk taalibe yëpp fii daal li fi am képp koo xam te ne ñëw nga fi li nga ko xam li ñu àndee mooy Sëñ Tuubaa ak xasida yi ak nekk ci xidma gi loolu lañ àndee te yaakaar na Sëñ Tuubaa loolu la àndee woon ak mag ña waaw kon loolu daal am nañ ci xel mu dal di santaat bu baax mbokk taalibe yi di ñaanal sëriñ bi tamit mu gën a yàgg suñu kanam waaw ñu ngi santaat bu baax a baax a baax jërëjëf tubarkal jaajëfal bu baax a baax ki nga xam ne moo nekk jëwriñ daal ñu mu nekk Serigne Cheikh Gueye Wadodo waaye tamit dañ mukk di jaajëfal ki nga xam ne moo nekkan ci cameraman Pape Aliou Sow kon nii rek lañ ko àndee ak incha allah ci guddi gi ànd ceeg waa Asna Vision TV wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu